dal leen ak jàmm ñu xëy daaxañ yéenekaay xëy ndoo tàmbale ko libération yéenekaay bi dikkaat ci rapport des cours des comptes nag ak prête-nom commission supervision Grèce nag ay opérateur ministre député personnalité religieuse ay membre du HCCT nag yoo xamante ne si sédd nañ leen ba ñu doyal yéenekaay bi nag nee na mafia dëgg nag moo am ci wàllum séddaleeg jiw gi ndeka li ñu toog nag béykat bi di jooy toog di xaar nag ak a jooy nag li nga xamante ne si moo di jiw ji ndeka jiw jooje nag ñoom kilifay réew mi nag ñoo ko séddoo ba mu jeex tàkk nag bàyyi ñi nga xamante ne si moo di béykat yi leexoor dëgg nag moo am ci mbir moomee ndekati naka ñi fi nekkoon ci nguuru Macky Sall lu dul séddoo pàccoo ko jox seen mbir nag ak seen nit naka defuñu ko ñoom kilifa yi nekkoon ci kawam ñoom rek naka ñoom noo doon xuntumee di yëy mbir mi naka di bàyyi nit ñi ñu ne déetawaay naka wàllum prise en charge nag ci dialyse 3 milliards yoo xamante ne si dañ koy surfacturé su yàlla sàkk nag mu di naka jée yoo xamante ne libération yéeni kaay mu ngi xëy di ko fësal Walfadjri quotidien xëy fësal leneen moo di wax lu weexalub xaalis naka plus de 200 milliards yoo xamante ne si mu ngi tukkee si dorog dañ ko recycler naka ci wàllum immobilier Abdou Kane économiste ne la croissance économique nag fi ñu toon yi ndëgg si rax dëgg la daal dee ne boobee jamono régulation naka di foncier course d'obstacle ay ndëgg si rax yoo xamante ne tëgal nañ ko Bassirou Diomaye Faye ndax fi ñu toon yi moo ngi càmbar nag nees war a def rek ba xool suuf si niñ ko caxat-caxatee niñ ko jox ak ñi nga xamante ne si noonu lañ ko càmbaree nag yéenekaay bi ne loolu war nañ koo leeral yéenekaay bi di Sud Quotidien di ko feegal nee naka si atum 2020 déjà OFNAC alerté woon na naka ci jafe-jafe yi nga xamante ne si moo waroon a am ci wàllum suuf ca département bu Dakar Thiès ak ca Mbour yéenekaay bi ne sonné d'alerte boobee tiré woon nañ ko bu yàgg ngir artu waaye naka gaay dégguñu woon leen fi ñu toon naka taw li ne na cooboy ndax suuf soosé naka ñu si bëri naka ci ay kilifa yoo xamante ne si ñoo ko tongaamu nag kii moo ko Bassirou Diomaye Faye ne loolee moom du mun a ne faaw ñu càmbaraat ko xoolaat ko bu baax a baax ndax itam mënuñoo xalaat ne kenn nit ki wax ko xamante ni war na gàddu lu tolloog te téeméeri hectare ak lu topp bu ko jël si jamono ji nga xamante ne nit ñi amuñu fu ñu dëkk suspension des travaux sur le littoral mbir mu nag bëri na lool ay xëy ni mi ni ci wàllum yoon dakaluk liggéey ak liggéey yi nga xamante ni ñoo lalu ci littoral boobee nekk benn cours boo xamante ni si ci wàllum xeex juridique nag am na ci diggante ñi seen xam-xam màcc ci wàllu wi maître Doudou Ndoye nag la mu jàpp mooy président amul benn pouvoir boo xamante ne si mun na arrêté yooyu constitution Aliou Tine nee na nag nekk na li nga xamante ne si comme dañ koo caxat-caxatee cuumal nag ay collectif yi nga xamante ne si war na mun a def ab usage privé boo xamante ne si dafay dal dee leeral laataa ñuy wéyal professeur Samba Touré foofee nag ca UGB la dal dee ne nee na chef de l'état am na mesure conversoire yoo xamante ni da koo dal dee jël en attendant nag ñuy xool mbir mi lan moo si lalu ak lan moo si leerul système de transport Diomaye Faye fi mu toll nag ka mu teg bët moo di Dakar dem dikk ak BRT bi ndax fi mu toll bëgg nañu càmbar activité bi la ca dugg see xaalis naka fan la jaar loolu yëpp bëgg nañu leeral ko conseil des ministres booba ak léegi nag fi mu toll Ousmane Sonko maintenant 100 000 logements yu Macky Sall waaye nag annoncé na ay mesures yu xamante ni am na doole premier ministre nee na fi mu toll dunduk terrain de vie bu état dañ koy wàññi annoncé na nag ab ciblage boo xamante ni si dafa jëm ci subvention maanaam fexe ba doole naka produit de première nécessité yi nga xamante ni si moo lalu ci wàllum dund gi système de rémunération ak fonction publique loolu dinañ ko xoolaat bu baax a baax ngir fexe rek ba tollale gi loolu nag mën a yem ak réforme yoo xamante ni si annoncé nañ ko lu bëree bëri politique publique le quotidien ne kaay ne Bassirou Diomaye Faye naka teggu na ci yoonu Macky Sall ndax mu ngi bëgg a wéyal naka li nga xamante ni moo di programme ak FMI l'état mu ngi continuer ak projet 100 000 logements sociaux yi ak bourse de sécurité familiale loolu lépp nag da koo bëgg a wéyal su ko defee nag daanaka mu teguwaat ci yoon bi nga xamante ni si moom la Macky Sall tegu keneen ki tegul si yoon moo di Mimi Touré moom mu ngi bax ci l'observateur ndax daanaka booy xool cëruñ ko si poste yi moo tax nag ñi nga xamante ni si ñoo di falu dañoo jàpp ne ñi nga àndaloon di xeex booy falu naka di nguuru ñoo ñi nga war a fal boobee jamono am na tet yu bees yoo xamante ni fal nañ ko bokk na ci maître Ngagne Demba Touré naka bopp ko sek kudd ak ARTP TDS ak FONSIS yooyu yëpp naka fi ñu toll nii changé nañu patron loolee tax naka réew mi quotidien jàpp ne naka duo Diomaye Sonko naka fi ñu toll nii daanaka seen nit kese la ñu daal dee tànn nag di leen jox poste maître Ngagne Demba Touré moom la ñu promu DG naka bu SOMISEN ARTP Dakar dem dikk kudd COSEC SONES SAR CFC TDS SA ak FONSIS yooyu yëpp nag am nañu ay kilifa yu bees di ay directeur mbir maa ngoog ñoo ko déggandoo jaa ngeen jëf ba ëllëg